alhamdulillahi ki may xamal bu wér te di ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xéewalam. salaamaaleykum kon ñu wéy yéen ci suñ pàcc programme biñ tudde dénkaane yi Sëriñ Tuuba dañ koy sukkandikoo ci al majmuhatu as-sughra bi nga xam ne Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke moo ko dajale woon sëriñ bi di ci firi lenn ci aaye ak lenn ci saari alxuraan yi ak leetar yi nga xam ne doon na ko bind lenn ci mag ñi ak tontu yi nga xam ne doon na ko tontu ci wàllu fiq ak tasawuf ak njariñ yu bari yi nga xam daana ko jox mag ñi. kon tey ñi ngi ci suñ xaajum ñaareel di deuxième partie ñu koy def ci làkku wolof di ko def ci làkku français ba pare di ko def document écrit bu ñu bind ci làkku français. jataay bi nag mi ngi amee woon ci bisub alxamis fukki fan ak benn ci weeru koor atum 1332 ci gàddaay gi dëppook 1914 ca Jurbel njaaréem. aayab alxuraan bi suñu boroom di wax ne wa anta suumu xayrun lakum in kuntum taalamuun ca saaru baqara aaya 184 nga xam ne suñu boroom ma ngi koy wax ne ngeen woor moo gën ci yéen bu dee xam ngeen. Sëriñ Tuuba ma ngi koy firi mu ne liñ ci jublu mooy ngeen wooral seeni pas-pas wooral seeni wax wooral seeni jëf wooral seeni jikko ndax pas-pas yi muy gëm-gëm yi li ngay fas ci sa boroom boo ko wooralee nga fexe ba du xalaat xeemeem teef yi nga xam ne xeemeem teef yu yàqu la muy bëgg-bëgg yi nga xam ne bëgg-bëgg yu yàqu yu bon la. boo wooralee say pas-pas ba duñ xalaat bëgg-bëgg yu bon yooyu booy dog yaa ngi doge xalaat ci kiimaani mbindee fi yàlla yi. mu ne seeni wax tamit bu ngeen ko wooralee ba du wax lenn lu araam wala muy wax lenn luñ sib buy dog day doge ci xikma nga xam ne lu muy wax lu ne lu am njariñ lay doon te xikma nag ñi ko yàlla may bariwut ndax alxuraan moo ne yuutil xikmata may yashaa'u wa may yuutal xikmata faqad wuutiya xayran kasiira ca saaru baqara aaya 269 suñ boroom di ca wax ne dana jox xikma ku ko soob moom suñ boroom ku ko soob rek moom lay jox xikma. képp kuñ jox xikma nag jox nañ la yiwu bari. sëriñ bi teg ci bu ngeen wooralee seeni jëf ba du ngeen def lenn luy bidaa buy dog da ngeen di doge jëfe sunna loolu moom ngeen cee jële te sunna day jëme àjjana te bidaa day jëme sawara. jikko yi bu wooree ba du ngeen def lenn luy rëy du ngeen am jikkoy rëy ngeen wooral ko seeni jikko woor ba du def lenn luy rëy wala lenn luy jikkoy kiñaan wala jikkoy parparloo buy dog yéen a ngi doge jikko yi ngëneel. loolu sëñ Maxtaar Bintaloo moo fekke woon jataay ba nettalee ko nii. kon noonu la ñu jaaraat ci kon gën koo leeral sëriñ bi noonu la firee woon aaya bi suñ boroom di wax ci saaru baqara wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum ta'lamuun ngeen woor nag moo gën ci yéen bu dee xam ngeen. sëriñ bi nag woor gi nag mu ne liñ ci jublu mooy ngeen wooral seeni pas-pas wooral seeni wax wooral seeni jëf wooral seeni jikko. ni ngay woorale say pas-pas nee na
mooy nga fexe ba doo xalaat benn xéemeemteef bu bon bu yàqu loolu lañ la cay fayee mooy booy dog yaa ngi doge ci xalaat kiimaani mbindeef yàlla yi ni ngay woorale say wax nag mooy nga fexe ba doo wax lu araam doo wax luñ sib lañ la cay fayee mooy booy dog suñ borom day lay wërsëgale xikma wax ju ne muy wax ju am njariñ ni ngay woorale say jëf mooy nga fexe ba doo def bidaa loolu nag lañ la cay fayee mooy booy dog da ngay doge jëfe sunna ca la teg ne sunna day àggale àjjana bidaa nag day jëme sawara mu teg ca ne jikko yi boo ko wooralee niñ koy woorale mooy nga fexe ba doo def ak rëy doo iñaan doo parparloo loolu boo ko defee lañ la cay fayee mooy booy dog dañ lay takkal ay ngëneel kon noonu la Sëriñ Tuubaa firé woon aaya bu anta soomoo xayrun lakum in kuntum taalamun ñu tegaat ci suñ boroom wax jim wax ne tilka ayatul kitaabil xakimi yooyu de ñooy kiimaani téere ba nga xam ne mooy téere bu xereñe ba hudan wa rahmatan lil muhsinin muy ak njub di yërmande ci ñi nga xam ne dañuy rafetal loolu ma nga ca suuratu luqmaan sëriñ bi ne loolu liñ ci jublu mooy alxuraan ak njub la goo xam ne nit ñi ko tax a jóg mooy ñi nga xam ne dañuy rafetal ci àdduna bu ko defee mu musal leen ci ak réer musal leen ci ak réeralaate nga xam ne dañuy gindiku di gindee waaye nag yërmande la ci ñoom bu àllaaxiraa ndax da leen ni musal ci mbugal ak yaraanga kon noonu la firee aayab tilka ayatul kitaabil xakimi yooyu ñooy aayab téere bu xereñe ba hudan muy ak njub lam ca jublu nee na mooy muy ak njub ci ñi nga xam ne dañuy rafetal àdduna ndax da leen ni musal ci ñuy réer ak da réeralaate ndax dañuy gindiku di gindee waaye nag muy ak yërmande ci ñoom ndax da leen ni musal ci mbugal ak yaraanga Sëriñ Tuubaa teg ci ne ñan ñooy ñiy rafetal ñooñu suñ borom ne wax wa rahmatan lil muhsinin mu yërmande ci ñiy rafetal ñan ñooy ñi rafetal Sëriñ Tuubaa ne ñi rafetal mooy alladina yuqimuuna salaata day mel ne indiwaat na beneen aaya alladina yuqimuuna salaata mi ngi ci suuratu luqmaan aaya 3 muy ñi nga xam ne dañuy taxawal julli Sëriñ Tuubaa ne loolu liñ ci jullu mooy julli juróom tisbaar tàkkusaan timis gée ak suba nga xam ne booy julli tisbaar bala ngaa julli tisbaar da nga julli ñeent ràkka boo jullee tisbaar ba pare nga julli ñeent ràkk nga xam ne naafila lay doon bala ngaa julli tàkkusaan tamit nga naafila ñeent ràkk boo jullee timis ba pare nga julli juróom benn ràkk boo jullee gée ba tey nga julli fukki ràkk ak ñaar teg ca wiitar bala ngaa julli suba nga julli ñaar ràkkay fajar bu yor jotee nga julli ñaar ràkk wala ñeent ràkk nee na lii lañ jublu ci taxawal julli kon mu ne ñi rafetal li koy firi mooy aay bi alladina yuqimuuna salaat ñi nga xam dañuy taxawal julli mooy ñiy julli juróom boole koog rawaati bi mooy ñeent avant tisbaar ñeent avant takusaan ñeent avant timis ñeent avant takusaan juróom benn après timis fukk ak ñaar ak wiitar après gée ñaar rakkay fajar avant suba mu teg ca ne ñi rafetal tamit ñooy wa yuutuuna zakaat loolu tamit ab ci alxuraan la bokk wa yuutuuna zakaat te ñuy dikke asaka ñuy def asaka boobu tey mi ngi ci suurat luqmaan aya 3 ba tey Sëriñ Tuubaa ne loolu liñ ci julu mooy ñi nga xam ne li nga xam ne moom lañ farataal ci ñoom ci seen alal dañ koy génne ngir la ca des dagan ndax alal ji day araam ci ñoom feek jooxe wuñ li yàlla farataal ci ñoom noonu la firee wa yuutuuna zakata te ñuy génne asaka
mu ne dañuy génne li nga xam ne moom lañ farataal ci seen alal ngir la ca des mën a dagan ndax alal ji day araam ci ñoom feek jooxewuñ li yàlla farataal ci ñoom. kon ñaareelu melo ci ñi nga xam ne ñooy ñu rafetal Sëriñ Tuubaa firi na ko te lépp mi ngi ko firee ci même aay yi nga xam ne ñoo ñëw ci sóoratul Luqmaan. kon ñi rafetal mooy allazina yuqimuuna salaata firi na ko wa yuutuuna zakaata te ñuy génne asaka mu tekke ne wa aatu xaqahu yawma hisaadihi mu ne ñi nga xam ne tamit dañuy bay buñ góobee ñu génne asakay mbay. mu ne la ca des nag bu la neexee nga dépensé ko ci yoonu yàlla loolu da Sëriñ Tuubaa teg ci ne fa man tatawwa xayran fa huwa xayrun lahu ku coobare woon nag def lu baax loolu moo gën ci yow. kon mu woy ba tey di melal ñan mooy ñi rafetal almuhsinun waxoon na allazina yuqimuuna salaata ñiy taxawal julli wa yuutuuna zakaata te ñu dikk asaka ci même aaya bi mu teg ca wahum bil aaxirati hum yuuqinuun sëriñ bee wax ba tey mu ne ñoom ñooy ñi nga xam ne dañuy wóolu àllaaxira sëriñ bi nee na loolu liñ ci jullu mooy dañuy gëm luñ gisagut. Sëriñ Tuubaa teg ca ne kiimaan yi nga xam ne yàlla da koo bind nii tem teew képp ku ko gëm xam ne lii lu am la war ngaa mën a gëm yi nuroog moom te gisoo ko. Sëriñ Tuubaa bi mu waxee loolu nag ci la jàng saaru ammayata muy suuratu naba yi ne alam naj'alil larda mihaadan wal jibaala awtaadan muy aayab alquran ñëw ci suuratu naba yi aaya 6 ak aaya 7 alam naj'alil larda mihaadan mooy xanaa defuñ suuf si muy ab berceau tàllal ko wal jibaala awtaadan ñu def montagne yi muy ay takkul nga xam ne ñooy téye équilibre suuf si ñooy sa tax suuf si du yëngatu du weng. Sëriñ Tuubaa daal di jàng aaya boobu continuer ba ca wajjannaatin alfaafan sëñ Maxtaar Bintaloo nee na saa bu jàngee ab aaya rek la nekk ca biir dana ko junj bi mu àggee ba ci alfaafan moom Sëriñ Tuubaa daal di ne bu dee wóor la ne la kiimaan yii nga xam ne dañ koo bind te yaa ngi koy gis wóor na ne leen li dëgg la kon nag na leen wóor ne nag na yawmal fasli kaana miixaatan aaya boobu tamit nekk ci suurat Naba ba tey kon na leen wóor ne bisub tàqalee ba diggante dëgg ak fen nga xam lépp ci lay leer mu yawmal qiyaam kaana miixaatan luy ñëw la loo xam ne wutal nañ ko waxtu. nee na sëriñ bi di jàng ba saar wa jeex nga xam ci biir saar wi ñu ngi cay tudd mbirum bisu penc ak mbir ya cay am ak tiitaanga ya cay am. Sëñ Tuubaa nag ne ñii ñu tudd ñoom ñooy almuhsinoon way rafetal ñi bu ngeen ko xoolee ñi rafetal melo yi mu ko jox mooy ñi nga xam dañuy taxawal julli di dikke asaka di gëm liñ gisut muy àllaaxira mu ne ñooñu nag ñi ngi ci ak njub ñooñu ñi ngi ci ak njub ndax duñu réer ci àdduna duñu réeral keneen te njub googu mi ngi bàyyikoo ci seen borom jógewul ci keneen ku dul seen borom ci mboolem ñi nga xam ne dañuy woote ne ay yàlla lañ. mu ne ñooñu ñu tudd nga xam ne ñooy way rafetal ñi nga xam dañuy taxawal julli di dikki asaka di gëm xaybu mu ne ñooñu ñooy borom yaqiin ñooy ñi nga xam ne am nañ certitude am nañ ak wóolu ñooy borom daraja ju kaw yi ñoom rek ñooy ñi nga xam dañoo texe ñoo am texe gu mat goo xam ne ni dara manqué wu ca te duñ alko àllaaxira ndax danañ mucc ci mbugal danañ mucc ci regle danañ mucc ci yaraanga. kon Sëriñ Tuubaa noonu la firé tilka ayatul kitaabil xakimi hudan wa rahmatan lil muhsinin leeral na baatu al muhsinoon li ci nekk lépp. kon ñu yemandi foofu mu nekkoon suñ deuxième partie xaajub ñaareel ci al majmuhatu as-sughra net li bi ba tey sëñ Maxtaar Bintaloo moo teewoon jataay ba net li ko
kon ki leen ko doon defal di seen mbokk yéen gaa yi diine jege leen ma jàngal leen te dolli leen xam-xam bu wér te jafe leen ma fecc tey ay fas-fasam